dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay jant boobee naka xëy na dem ca usine de dessalement bi nga xamante war nañ ko amal ca Mamel ak station d'épuration ca Cambérène yéenekaay bi naka bonne nouvelle naka boo xamante ni Amadou Ba jot na koo joxe ne naka bu faloo dina indi rek saafara ci jafe-jafe bi nga xamante ni moo lalu ci ñàkkum njox ca Touba ak ca Mbacké loolu naka gannaaw buñ ko tabbee la Libération yéenekaay ne élection présidentielle naka fi mu toll nii lépp nee na cobbooy lépp pare na ndax matériel électoral bi naka yóbbu nañ ko ba noppi ndax yóbbuwoon nañ ko ci réew mi ak fépp ci bitim réew foo xamante ni war na faa dem ngir rek ñu amal yooyu la élection Makhtar Cissé mi yore naka ministre de l'intérieur nee na Sénégal mi nga xamante ni moo ñu jox lépp naka fintoon yi war na mën a sukkandiku ci moom ba ñu amal doxalin boo xamante ni dina rafet lool Les Échos yéene kaay ni rafetu du kay mooy Macky Sall bàyyi na Amadou Ba ngir jonn ay manœuvre ay doxal yoo xamante ni APR ak waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy doxalee ngir rek a fexe bu isolé maanaam béddifale Amadou Ba ak résistance Karim Wade na fintoon yi moom la ñuy dragué ko ngir rek ñu jéem a xool naka lañ koy dimbalee ba projet boobee ñu dal di koy soutenir nag ki nga xamante ni moo di Boun Abdallah Dionne démarrage en trombe campagne électorale bi Les Échos yéene kaay moo ngi nettali nee na candidat yëpp nag dégg nañ ay pic ak promesse fi mu toll nii ñëpp a ngi diggee Anta Babacar Ngom nee na fukki candidat ak juróom-ñett yi des naka ñoom war na leen wax lan la ñu defar réew mi ci loo xamante ni si ñoo ko ñaqal seen bopp Amadou Ba moom naka def na mobilisation bu réeree foofee ca Mbàkke nee na naka wàllum ndox moom bëgg na koo saafara ci diwaan ga Boun Dionne moo ngay proposé ab création naka intercoalition boo xamante ni si bloc républicain nag la dal di koy tudd ak démocratique race naka dam di mari na Diomaye président foofee nag ci diwaanu Mbàkke ak ca Mbour yéene kaay bi di Makhtar Cissé jot na léegi naka ca maître Sidiki Kaba mooy ministre de l'intérieur bu bees bi nee naka fintoon yi naka yëpp danañ ko jaarale yoon ngir bu règle de jeu wàllum élection yi naka ñu mun koo doxal nee na en tant que garant de la paix civile nag ak ordre public naka lépp la ca war naka dina ko dal dee def ndax loolu rek lañ koy xaare opération de séduction fintoon yi campagne électorale bi naka gaaya ngay xooy gaay yi Idrissa Seck moom la mu digle moo di nag ab secteur informel boo xamante ni dina mucc ayib Aly Ngouille Ndiaye soobu na ngir rek a fexe ba ñongalaat wàllum napp gi nag Diomaye président moom nee na fintoon la mu bëgg a changer moo di nañ yoree nag ressources naturelles naka danañ ko jekkalaat Boubacar Camara moo ngay proposé ab éducation boo xamante diñ ci fay dara ci gone yi nga xamante ni ñoo am juróom benn at jàpp ñaar fukki at ak juróom Amadou Ba naka fintoon yi face à des responsables de l'APR ñoom ñëpp naka nee nañu tekk naka di ko seetaan moom dang moo des na naka si langue gi la violence fitna gi naka dal dee judduwaat ci campagne électorale bi ay jàppante ñoo am ci diggante APR ak pro Diomaye gannaaw Parcelles Assainies Pikine naka ñoo dal dee ay ci lëf gi Makhtar Cissé ministre de l'intérieur bu bees bi nee naka fintoon ni amul lenn propos boo xamante ni si dafay war nañ ko mën a teg wala rek mooy comprendre li nga xamante ni si moo di violence yéene cabinet campagne boo xamante ni doy na waar ndax ba nëgëri naka ñoo ngi xiini mii nii di ndutte naka ci li nga xamante ni si moo di ñu dàqaat élection yi ndax ñu bëri naka seen xel dalul les militants non encore engagé wuñ ko ndax fi ñu toll nii jàpp nañ ne élection yi à tout moment mun nañ koo fomm lan mooy loolu ñaareelu bëccëgu campagne électorale candidat présidentiel naka fi ñu toll nii dem nañ naka ci foire ak promesse diggé yoo xamante ni si dootu jeex Déthié Fall ca kër ma jëme la ne nee na bés buñ ko faloo dina sóobu rek ngir far fexe rek bu wàllum dund gi souveraineté alimentaire ñu mool seen bopp naka ca Saalum naka mu dal di koy saafara yéene cabinet fi ñu toll nii Diomaye kas na naka marron anta rek lay l'école naka idi naka ci secteur informel Amadou Ba promet na Monts et Merveilles fi ñu toll nii ne ku nekk mu ngay diggee Boun Dionne nag la mu proposé moo di bloc républicain boo xam ne dafay boole républicain ak démocrate yi yéene kaay bi nag dikkaat na lii quotidien vers un second report de la présidentielle ndax jàpp na ne gars yi ñu ngi doxin boo xamante ni si bu ko cour suprême dal dee nangu élection yi mun nañ koo toxal programme agricole comment Khalifa Sall veut nourrir le pays fi ñu toll nag noo ngay xool pexe yi nga xamante ni si moom la ñu bëgg a teg ndax bëgg na Sénégal moomal boppam ci la muy dundee nag ñu bàyyi ko ci réew mi loolee la Khalifa Sall bëgg yéene kaay bi di l'observateur Macky Amadou Ba le revers naka des coups bas fi ñu toll nag am na ndëgg sërëxal yoo xamante ni tegal nañ ko Amadou Ba ñëw waa APR ndax mel na ni ñoom bëgguñu ko cible Amadou Ba ndax yéene kaay bi ne lu mu xam ni ki démb def na jaloore nag mobilisation bu rëy foofee ca diwaanu Mbacké le pacte de non agression yéene kaay bi ne fi ñu toll nii tous contre Amadou Ba en passant au deuxième tour pour les alliances yéene kaay bi ne am na lu ñuy préparé ñoom ku jégi rawatina nag ñoom Déthié Fall ak Diomaye président ubbil yéene kaay bi ne violence bi naka dal dinaa tëb na naka foofee ca Pikine ni ki démb nag ci campagne électorale bi loolee moom mën naa ñàkk di waxu tëb élection moom fa mu élection nañ ko tegee nële te xam ne nag réew mi du réewu ñëpp ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg